Tijaan xëy di ñu càmbaral entreprise yi bu ñu deful ndànk mun nañoo soobu ci jafe-jafe la leen war a tënk di fisc bi yéen cabinet nañuy saytoo impôt yi jëmee ci ñoom loole mun na leen gàllankoor ci wàllub doxalin entreprise yu bari la yoo xamante ne ci jamono ji ña leen jiite nelawatuñu ba yandoor mu ngi ci yéen cabinet di Walf Quotidien yéen cabinet ñay loué locataires yi nelawatuñu ba yandoor ndax louage gu cher yéen cabinet nguur gi bu gannaaw bu mu jubloo ci wàññi njëgu yi ci marché yi bi la yoon nag louage gee des njiitu réew Macky Sall dina ci béy waaram yéen cabinet ñu ngi koy xaarandi benn fan ci weeru janvier 2023 lañ ko fas yéene jëmmal yéen cabinet bi la yoon nag duñ ko jaarale ci ab décret njiitu réew Macky Sall santaane na ñu jaarale ko ci ab loi bu ñu sukkandikoo ci Abdou Karim Fofana di ki yor kàdduk gouvernement bi ay kàddoom ci yéen cabinet di l'observateur yéen cabinet di turbine mu ngi ñuy dektal wàllub yoon jëm ci coowal troisième mandat ndax duñ ko sulli bi la yoon foofee ci assemblée nationale mi fas yéene dalal tey Ismaïla Madior Fall di jor ngi ñu denk wàllub yoon yéen cabinet xëy na dina firi askan wi wala boog lëtt leen ci coowal troisième mandat ndax njiitu réew Macky Sall am na sañ-sañ dagaan baatu askan wi am déet kii di Ismaïla Madior Fall jombul dina ci tontu bu ñu sukkandikoo ci turbine yéen cabinet di critique mu ngi ñuy dektal ba léegi ci wàllub yoon ñu ngi xaar la muy tontu la ñuy tontante ñoom ñaar diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr face to face gàngoog dañu jàkkaarloo juróom-benn fan ci weeru décembre gi ñu ne yéen cabinet lépp ngir xóotal enquête ba jëmoon ci coowal Sweet Beauté Sweet gàngoog ci googule dossier yéen cabinet Le Quotidien confrontation jàkkaarloo Adji Sarr ak Ousmane Sonko ci mbirum Sweet Beauté yéen cabinet ñoom ñaar dañu teew ca bureau juge bi juróom-benn fan ci weeru décembre gi ñu ne yéen cabinet di sursaane dem rek moo fi sës Ousmane Sonko fu mu jaar faw mu dem wuy ji juge bi 11h lañ ko appal ci juróom-benn fan ci weeru décembre yéen cabinet Ousmane Sonko bu demul bu deful ndànk yoon mun na dal ci ndoddam doyen des juges am na sañ-sañ yóbbu ko mandat de dépôt bu fekkee ne demul wuyu ji ngir confrontation dox digganteem ak Adji Sarr ñoom ñaar yëpp kenn ku nekk jot nga convocation gay wone ne war nga mun a dem wuyu ji juróom-benn fan ci weeru décembre yéen cabinet di alerte quotidien feelu ko ci wàllub yoon ak dossier ndem si Yàlla Fulbert Sambou yéen cabinet ak Didier Badji parquet beeg fa mu toll ci googule dossier information judiciaire ubbi nañ ko ngir xool la sabab ak li faat ndem si Yàlla sergent Fulbert Sambou yéen cabinet moo ñu ko yeggee waaye nag ñu ngi amal enquête ngir xool adjudant chef Didier Badji ana fu mu féete boobu léegi réer la def kenn mën a gu ko teg gët yéen cabinet di Sud Quotidien des ak ñun ci googule dossier sergent Fulbert Sambou mi ñu denc yàggut yéen cabinet enquête gak fañ ca toll Alioune Tine moom njiital African Jam Center ne lu ko ci jaaxal mooy autopsie amu ci googulep néew ndem si Yàlla Fulbert Sambou te loolee bu amut jiixi jaaxa dina am ci li sabab faatoom la ko wundu ak la ko sooke moom la Alioune Tine bëgg a xam Alassane Seck di ku yëngu ci wàllu ak yelleefu doomi aadama jàpp ne tamit autopsie googe daanaka mënoon na xàll yoon goo xamante ne ñu bari daañu mun a am lu leer ci li faat ndem si Yàlla Fulbert Sambou yéen cabinet bu ñu sukkandikoo nag ci parquet bu Ndakaaru xam le ne Fulbert Sambou faatu na waaye nag anam ya mu faatoo du ku ñu fitnaal ku ñu mettital ba mu faatu noonee la ko yéene kaa bi xamle libération xëy di ñu sublil audit 2020 jàpp 2021 bu ARMP yéene kaa bi ne ay mboot yu bari subleeku nañu feeñal nañu ay njuuj njaaj ak jalgati ak itamit tappaleek yorin gu bon ci yenn këru liggéeyukaay yi yéene kaa bi ne jëlal piment bu Moussa Sow jiite yorin gu bon lañ koy toppee bokk na ci te mu toll ci ñetti milliards ak yu toftal jëlal DER/FJ mi nga xamante ne daanaka am na fa ay waxtaan ay marché yoo xam ne dañ ko waxtaanee ba jubbo amul benn appel d'offre goo xamante ne am na ca ci yooyu le marché sax cabinet Atepa gagné na fa am na fa marché gu toll ci maanaam ñaari téeméeri millions ak yu toftal ci marché Yama Neex marché gré à gré nga dem ca poste Abdoulaye Bibi Baldé ma fa jiite woon nëbb na ay document jëm ci wàllu comptabilité ak finance ngir itamit nëbb njuuj njaaj ga am ca poste ville de Dakar moom njuuj njaaj am na ca yorin gu bon am na fa ci njiital Soham El Wardini toll na ci ñaari milliards ak yu toftal yéen cabinet yorin gu bon feeñ na ca Ziguinchor ma Abdoulaye Baldé jiite woon ak Pikine ma Abdoulaye Timbo jiitewaat ci jamono ji bu ñu sukkandikoo ci libération yéen cabinet le mandat xëy du ñu dektal wàllu mbéy meek coow li nga xamante ne am na ca
jëm ci campagne gerte gi ñoom ku jekk politique bi ci assemblée nationale gis ne béykat yi bégguñ ci benn yoon démb jot nañoo dalal jawriñ gi ñu denk wàllu mbéy mi di Aly Ngouille Ndiaye mi ñu jukkil jafe-jafe yi tënk mbéy mi ñoom